képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. ba ca desit mi nga masaw nit ñi ci ndox mi ndax xam na ne ndox mi metti na waaye nag nañ xam ne daa waxoon ne bu université bi àggee at mii la bëggoon woo taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu jaayante ko nañ defoon raay bi ak nañ def Masaalikul Jinaan waaye yàlla def nag bi nguur gi ñëwee jël seen yitte jëme ko ci moo tax moo jël lépp jébbalaat leen ko te leen ci diglu ngeen xam ne ñaa nga ca te wax nañ ko ma ngi leen ci diglu moo tax soñju leen ci waaye ren jële ko bëggoon a tàmbali liggéey Sëriñ Tuubaa kon mi ngi sant taalibe bi yëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Mbacke. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.